xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Barthélémy Dias yaa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel kii di Barthélémy Dias ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi ay gént la doon jaay Sénégalais yi te ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba ko Sénégal yi wóoloo ba tabb ko ba daal di koy teg ci bopp réew mi amul benn jéego bu am solo bu mu fi daal di samp si bi nga xam ne nit mun na see daal di téye daal di wax que ne mun nañoo jaar foofee daal di suqali réewu Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ngi jéem pour suqali réewu Sénégal waaye ne dafa mënut te loolee moom mooy problème bu mag bi ne tamit dégg na premier ministre bii di Ousmane Sonko di wax que ne moom moo ko jàppale woon te li ni mel moom moo sababoon mu nekk meeru Dakar waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ba mu daan nekk meeru Dakar ne personnalité am ak taxawaayam ak détermination am moom moo sababoon li ni mel daal di antu waaye ne amul loxoy nit bi nga xam ne mun na see daal di jàpp ne lépp moom la woon waaye tamit daal dinay xamal premier ministre bii di Ousmane Sonko que ne ginnaaw ba mu daan nekk maire ca ville ba ca Ziguinchor incompétence tamit la fa wane woon ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ba tey munoo dem ca Ziguinchor ñu daal di lay woon sax benn garab bi nga xam ne moom moomee di Ousmane Sonko moom moo ko fa daal di samp donc ne amaana premier ministre bii di Ousmane Sonko bëgg naa suqali réewu Sénégal waaye ne luy problème mooy dafa tële amul compétence kàddu yooyu kooku di Barthélémy Dias daal di yëkkati jëmale ko si lu ko daal di fal ci maire bu Dakar nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne kàddu yooyu xaajul bay dëppoog lu am ndax kii di Barthélémy Dias ci élection législative anticipée yi ñu daan amalaat ci réew mii di Sénégal moom moo nekkoon leader ci coalition bi ñu dippee sàmm sa kàddu te moom lañ sampoon Dakar waaye kii di Abass Fall di poulain wu Ousmane Sonko ginnaaw ba mu ko fekkee foofee daf ko bujjati daal di ko fay jëlee te li ni mel bu nekkoon ay élection locale kon lu leer ba am moom mooy que ne kon kookee di Barthélémy Dias da doon daal di ñàkk viilu Dakar. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.